sa candidature 2024. non mais loolu moom gars yi dañoo bëgg xam nga ñàkk programme moo tax ñu bëgg maa jël di ma def ay candidature xam nga mun nañ ma jël maas ma ci benn ponkal ñu ne mettre plus Macky Sall wala mettre plus 3 points de suspension. Sonko. 3 points de suspension man kaa ma wax la benn affaire man. gars yi for nañ ci weewu béykat ni yaa ngi ci Sonko de. wala maa ngi ci kan. Sonko. waaye yow xam nga problème mooy lan yow ku nekk kaay dem màkk nga naan sëbi xotaan laa jëm man du ma def loolu bokk yow doo ko def keneen du ko def xam nga Sénégal il faut tamit ñuy waxante dëgg man barki Cheikh Ibra xaw ma Macky Sall mosuma ko gis xam naa doom suma xarit la ñu koy wax Amadou gëj naa ko gis léegi mu def juróomi at yàgg na du tey Khalil Ndiaye moo taxoon ma xam ko suma waay la ñoo màggandoo comprendre fu ma waxee mais tey man du ma fekk pay bi naan dës bi laay jël du ma def loolu man moom sama àdduna avancement laa ci xam. pour tëj affaire yi ci milieu showbiz bi rek la ñuy laal rek daal di boucler li nga xam ne moo di émission bi maanaam coowalte gi am ci diggante tiktokers yi maanaam ak ñi nga xam ne ñooy jaaykatu diw yi Mame Ndiaye Savon indi ko fi yóbbu ko fii te yow nee nga met ci bruit la te ku xam Mame Ndiaye xam ni bruit la na nga gisee ñaari parparloo ci jaayum diw kese la ñu dem ba plainte di ci jóg ak ay paak. non mais parfois ma fël tiktok bi gis xam nga Mame Ndiaye ñu koy wax Mame Ndiaye Savon mu koy yëngal mais kooku ndante la ndaanaan la gis nga àddina boo ci nekkee muy góor ak jigéen da ngay ñeme dalante boo ñemewul dalante doo yor maafe te Mame Ndiaye man lu may def mooy xolal xamantew ñu mais damaa d'accord ci li muy def nit ki boo nekkee ci àddina di business di liggéey sa liggéey ñaan nga yàlla tabax si ay kër ñaan nga yàlla dimbali ci sa ndey ak sa baay ak say am di jàmm ak ñi la sore ak ñi la jege ni mu koy defee nii noonu la bu doon maay moom dama ma la kii rek dama si paccal kaani paccal ci biir bagage yi mu gën a saf coow li bari waaw dara ne moom du wàcc température yow en tant que porte de voix am ñu nekk sa ginnaaw am ñu la bëgg da nga war a wax ñu wàcce ko parce que suñu jàmm la. man li may wax ak li nga wax du benn de man jàmm yi muy jàmm laa wax ma dégg mu naan jàmm naa building wala mu ne jàmm naa immeuble na ci boole kaani paccal. mais Metshop ak Tim bi est-ce que du jaar ci Metshop ak Tim bi est-ce que du jaar ci Mame Ndiaye. Tim ban mais Tim bi xaala rasul la ak xaala laaw taala ak naafala yu metti ak koor gu bari loolu kese la du leneen de du bii du Mame Ndiaye Savon de du leer laa la wax. ban la kii rawaawul Buxaari la wala rawaawul Muslim kii xaala rasul la de waaw li loolu. kon macha allah dama koy bàyyi mu daal di tëj li nga xam moo di émission bi mais malaa ñu koy tëj dañu koy bàyyi mu daal di tàggatoo gërëm ñu ko neex ñu daal di tëj affaire. waaw mais xoolal balaa may tëj damay woo kaana bu mag xam nga tey da ngeen ma fekk sama gàlle ci gàlle nag boo ci fekkee nit ki moom du benn nit du ñaari nit ñu koy wax Fallou Kolobane li daw na yaram kii dafay sonn ci mariasin boobu alifun la boobu wala daalin bi sax ñëwagul waali bu woyee tey moo koy tasaare niveau international ba nga xam ne yow sa biir saal ngay nekk New York jot son bi démb la woon Vogue wala démb la woon Baaramundi wala démb la woon ca Palais des Congrès wala démb la woon ca Dôme de Paris wala Dock Ousmane fu mu mën a doon bu paree rek am na fi muy njëkk a jaar ñëw ci moom mu tasaare ko wasaare ko daj ci coono gu baree bari pour àddina xam kan mooy Mariasine ak di am actualité musique am moom Fallou Kolobane mission boobu moom la ko yàlla wàccee ci moom mu sasoo ko pour jàppale ko xaritam ki ñuy wax Mariasine bëgg naa nag nga sonk après mu sànni ñaari affaire parce que mooy yoon parce que waaw coow moom coow la rek du dëgg waaw ñun nag ñu ngi nuyu ñëpp di saar kii info réew mi du ay caaxaan Sénégal 7 te 7 chiffre bu baax la ku weddi laaj ko Fall Alxuraan borom jinne yi sama xarit kooku kilifa gu mag la moomu njëkk a tuddee doom waaw maa ngi ci ñetti turandoo yoo xam ne ñëpp ay taaw la ñenaa nag ku ma tuddee ñaareelu doom wala ñetteelu doom moom tëgg nga ko waaw gars yi miin nañ ma taaw ba pare nañ ko ne rythme bi noonu rek waaw du ay caaxaan ñu ngi siyaar ñëpp di siyaar sama benn jigéen bu baax ñu koy wax Kesh mbokkum yaay GP tey la anniversaire am naan ko happy birthday to you Canada soxor du ay caaxaan
merci beaucoup Kaana day soxor du ay caaxaan donc loolu la info réew mi indi dawal gaaw nga abonné ji bu ko defee vidéo yi di gën di ñëw donc merci beaucoup d'ici là portez-vous très bien